xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ñëwaatu ki nekkoon njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall ki nga xam ni moo di Ousseynou Ba di ab enseignant chercheur en droit pénal à l'UCAD et formel. Macky Sall, dont le retour au Sénégal est agité, peut fouler le sol national sans être inquiété par la justice. mu ni amul benn risque nag daal ci loo xam ni risque la si on le poursuit pour quelle infraction maanaam kon mu ni buñ koy topp daal ci ban infraction lañ koy toppee loolu li ci la daal di interrogé wu ci ab entretien bu mu doon amal ci l'Observateur. moom professeur Ba mii nag daal daan nay persuadé que quand Macky Sall viendra au Sénégal il sera accueilli en héros maanaam Macky Sall daal bu ñëwaatee ci Sénégal moom dañ koy dalal comme benn héros mu ni nag daal loolu yi moom am naa ci certitude loolu yi laa di xamle ginnaaw ba moom mii nag daal mu ni mënuñoo déclencher benn procédure judiciaire contre l'ancien président de la République parce que les faits pour lesquels elle peut être poursuivie c'est la haute trahison maanaam ni ñu ko mën a toppee daal haute trahison kese la mu ni quel est le comportement de Macky Sall qui sera considéré comme une haute trahison. mu ni on nous parle de dette cachée maanaam ni ñuy wax dette cachée mais Ousmane Sonko dit qu'il n'avait pas à sa possession tous les leviers maanaam kon Ousmane mi daal amul woon levier yëpp jamono bi nga xam ne mi doon wax boobu la mbir. ancien chef de l'État peut-il être poursuivi alors pour crime contre l'humanité ndax mën nañ koo topp pour crime contre l'humanité en référence aux événements sanglants de 2021-2023 mu ni les faits sont amnistiés maanaam mbir yi kon dañ ko amnistier ba pare. ba moom mii kon di ab enseignant à l'UCAD daan na xam ne nag daal la loi n'a pas été abrogée parce qu'ils ont voulu couvrir certaines personnes en limitant la portée. Le Conseil constitutionnel a déclaré cette loi non conforme à la Constitution et l'a rejetée. Donc comme les faits sont amnistiés, ils vont poursuivre pour quelle raison? Pour quelle infraction? mu ni je n'en vois pas. Et s'ils inventent, les juges leur feront comprendre que c'est ridicule maanaam bu dee nag daal jëm nañoo inventé benn mbir moom juge ci boppam dañ leen wax ne loolu yi du ridicule la donc moo tax mu jàppale Macky Sall mi su bëggee ñëw Sénégal mën naa ñëw te dañ koy dalal ci jàmm ak salaam di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen